mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu képp ku ne ci jotaay bi di jiital ci nuyoo bi sunu baay sunu sëriñ Cheikh Mouhamadoul Mahi di ñaan yàlla yàggal ko fi te mu am jàmm moom ak rakam yëpp ak njabootu Cheikh Seydi El Hadji Mouhamadou bi yëpp di ñaan Cheikh Seydi ak El Hadji Mouhamadou Amin Al Khalifa yàlla yàggal ko fi lool te mu am jàmm sëriñ bi ñu ngi jégalu yëkkati kàddu ci sa ron ndax waruñoo toog suñu kanam sëriñ di yëkkati kàddu waaye ndigal sa ndigal bu jibee mënuñ koy moy ndax usul dafay wax ne al amru yaqtadi wujuban kon roy ko rek moo ñu war waaye ñu ngi lay jégalu ci kàddu yi di jégalu mboolem ki nga bokk ñi nga bokkal Cheikh Al Hadji Mouhamadou Bassir di wax ci turu daaira al urwatul wufqa qad istamsaka urwatul wusqa wa urwatul wusqa bil infisali hisnul mani'i min ada zulami daaira bi nga xam ne sëriñ bi moo ko tuddee joxe tur wi joxe ndigal gi muy dox boobu ba léegi ci kanamam mu ñëw ba ci salon ñu war koy wéyal yàlla nga ko yàgg wéyal ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daayira boobu suñu wax ndaw muy wax ci tur wi ne wa urwatul wusqa min al-fisaali hisnun mani'un min ada zulami nee na urwatul wusqa bum bu dëgër googu du raawentiku mukk bum googu nga xam ne du raawentiku nag ab tata la goo xam ne day fegal jaam bi bépp lor aji tooñ kon na ngeen sant yàlla yéen ñi bokk ci xisnu boobu ak képp ku leen fekk si di yëkkati ay baati sant bu jugee ci urwatul wusqa jëm ci mbooloo bi leen wuyu si ci ay côté yu fasanti boobu ndax ñoo lañ war a njëkk sant ñoom waa urwatul wusqa ndax bi nga xamee ne ñu toog nañ am lu ñu war ñu bëgg ko def te mënuñ ko ci ñoom la jógee bañ gis ko roy leen kon ñoom lañ war a njëkk sant ndax arab dafa wax ne falaw qabla mafkaaha bakaytu sababatin bi suada safaytu nafsi qabla taladdubi walakin bakat qabli fa hayyajani bukaaha fa qultu alfadlu lil mutaqaddimi kon yéen alfadlu yéen la ñeel ngëneel yéen la ñeel ndax yéen a jiitu kon balaa ngeen ñuy gërëm ñu leen fekk si ñu gërëm leen ba matal gërëm nag ci bu ñu sukkandikoo ci yàlla ni ñuy gërëmee dafay tudd am ba pare tudd xaas ndax yàlla fu mu tuddee malaayika yi dina xaasal jibril ak tagg kon képp ku tudd turam ñun nañ jàpp ne dañoo utiliser méthode bi suñu borom dogalee ci ay kàddu moo tax ñu gërëm ñëpp waaye xaasal ñenn ñi su làmmiñ mënoon a tudd képp ci ku def ku participé dinañ ko mën a tudd ba ku ne kolom set ñi nga xam ne nag ñoo fexe ba nga xam ne ku ñëw ci dëkk bi ci siyaare bi di nga lekk di nga naan ba suur ñooñu war nañ leen xaasal ak jant ndax teew nañ ñoom nit ñi teew ba pare ñu boole dundal nit ñi te wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu ñoom nag dañoo def innama nut'imukum li wajhi llahi laa nuridu minkum jazaan wala sukuran kon ñoom bëgguñ ku leen fay bëgguñ ku leen sant waaye dañ leen sant ngir roy yàlla suñu borom ndax yonent yàlla moo ñu digle ñu sant bu ñu santee mu dolli ñu yonent bi digal ñu bu ñu santul nit bu ñu sant yàlla sëñ bi ne wa ba'duhum yahmuduuna arfa ba'dihim laka al-mahaamidu
kon foog ñu sant leen seen njëkk yi njëkk yooyu nag bokk na ci ñi nga xam ne dañoo joxe nag wala ay gàtt ki ne ci bopp bi di Pape Cissé joxe na nag te duwul ren la ko tàmbali waaye ci diir bu yàgg ba siyaare bi di am ba léegi saa bu jotee dama joxe nag am na ku ñuy wax walay matu jàllo joxe na nag moom tamit daam Daraame Dakar joxe na nag Imam Mansour Côte d'Ivoire joxe na ceeb bu bëri ak diwlin bu bëri Alaaji Pape Ndaw Badiane joxe na ceeb bu bëri bëri Maam Babou Ngay Daaru Salaam joxe na diwlin ju bëri ak soble su bëri Mariyatu Ndaw bintu Cheikh Seydi Habib Al Khalifa joxe na bëy waaye nag ñi nga xam ne joxe nañ te booloo ci ay dëkk nga xam ne daayira Urwatul Wusqa ci wër gi mu noonu wër ci mbokki taalibe bi di nemmantiku dëkk buñ dem ñu dalal leen ñu waxtaan wax leen la leen tax a jóg am na ci dëkk yooyu ñoo xam ne dimbale nañ leen ci ndimbal ko am solo waaye ñi nga xam ne joxe nañ tamit bokk na ci maire Moustapha Thiam joxe na ceeb bu bëree bëri dëkk yooyu muy wax bokk na ci Jama Gaajo bokk na ci Kër Hamad Daraame bokk na ci Daaru Kër Balla bokk na ci Looti bokk na ci Makka Faas waaye bokk na ci dëkk yooyu Layeen Lewe bokk na ci Kër Sëriñ Faala ak Kër Ma Njaay ba tey bokk na ci dëkk yooyu Kër Faaxu Weli bokk na ci dëkk yooyu Sorom bokk na ci dëkk yooyu Kër Alimaan Aysa bokk na ci dëkk yooyu Kër Maat ak bépp dëkk bu ko wër te daje woon ca ñoom. xaaral ma ñëw daggal naa bi sama kër. waaye tamit waa daayira bi ñu ngi gërëm képp koo xam ne jël nga sa téléphone yónnee ci WhatsApp astaghfirullah yónnee ci Wave wala nga yónnee ci Orange Money wala ci jumtuwaay boo ci boo ko mën a jaarale ñu ngi lay gërëm dala sant di gërëm képp ku ci participer ci façon bu mën a doon di wax ne nag ñu ngi gërëm ñi nga xam ne toogaay bi ñu toog nii li ñu tiim bañ mën a déggu naaj bi nga xam ne moo ne suñ kaw muy baas bii ay nit ñoo ko def ci seen jaayante mu nekk 600 000 waaye ay nit ñoo ko def bokk na ci Dame Dramé Dakar bokk na ci Babacar Dramé Kër Amad Dramé bokk na ci Alaaji Moor Diop Dakar bokk na ci Mamad Ndiaye Dakar bokk na ci Alaaji Ka bokk na ci Alaaji Basiru Jaw ñooñu ñu leen di gërëm ko amul àpp di soññ képp ku fi nekk ñuy wax ne yell na ci siyaare bii bu ñu toogee ci doon baas bi ñu gis ci baas yi nga xam ne foo dem ci dëkk yu mag yi wala foo dem ci réew mi da nga fekk li ñu doon ko ci taar ci baax ci rafet kon ñu ci soññ yëpp ñu waajal ko déwén ba tey bokk na ci dëkk yi kër Alaaji Baabu Baram waaye tey waa Urwatul Wusqa ñu ngi gërëm ak faanu Cheikh Alhaaji Basir Ndaw muy sët yi nga xam ne moom sëñ bi moo leen jural boppam maanaam moo jur seen i waajur yi wala ñenn ñi nga xam ne dañoo juddoo ci koo xam ne rakkam moo jur seen i waajur ñooñu ñoo dajee góor ak jigéen def seen doole dajale liñ mën ak liñ mënul fexe ba képp ku ñëw ci bis bi nga ndékki ma suur lekk ma suur di jox la nga naan ba màndi bépp ndox bu ngeen gis nit naan ko fi ñoom ñoo ko jënd lépp lu ngeen gis ñu séddale ko fi ci ñam ñoom ñoo ko def waaye gërëm gi bokk na ci kaani yi nga xam ne jàng nañ ko ngir delloo ko njukkal seen maam ndax loolu rek
lañ am luñ ko mën a delloo lay dugal ndax lim leen yar mooy alquran ak sunna si rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ngeen defee nii danañ leen gërëm sant leen sant bu amul àpp ba tey tamit sëriñ bi ne mu ngi gërëm surafaaw yi fi teew muy Xattaab Haydara ak Moustapha Haydara Farafeñe waaye tamit waa daayira bi ñu ngi gërëm képp koo xam ne teew na fi ci site internet di jàllale li nga xam ne mooy xew ci jotaay bi ñu ngi leen di gërëm di leen sant ndax lépp lu fi siiw yéen ko siiwal ba tey sëriñ bi nee na mu ngi gërëm délégation waa Daaru Ridwaan Alaaji Moodu Touré ko jiite ko ak bépp délégation bu jugee ci këri mu xaddam yi ñëw teew fii ak bépp njabootu Cheikh Seydi Alhaaji Omar Ndaw bu fi teew muy sët bu jugee ci góor ak sët bu jugee ci jigéen sëriñ bi mu lay gërëm ko amul àpp dina taf ci boppam di wan leen ne dina bokk lépp lu ñuy dugg da ngeen ko yëg ngeen jàppale ko dimbal mbokk ak mbokkam ndax mbokk kat moo mën a dimbale mbokkam waaye tamit ñu ngi gërëm bépp rajo bu fi teew moo xam site internet la wala télévision la wala rajo la moo xam ne nii moo xam rajo Daaru Salaam wala rajo Nioro wala rajo Fagala FM wala bu mu mënta doon waaw seen rajo bi tamit ñëw na kon ñu ngi leen di gërëm bu baax hada wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa sallim tasliman kasira wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ba tey tamit waa daara bi nee na ñu ngi gërëm ki nga xam ne moom lañ tuddee bis bi ndax alal ju bëri la kontu jox leen ko ngir dimbale leen ko kon ñu ngi lay sant bu baax a baax ci jëf yi muy Alxaaji Omar Jëbu ndax nit la koo xam ne ku xam la ak sëriñ bi du toog fenn ci jotaay ñu koy laajte ndax melokaanam ak sëriñ bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dafa jotal Kubra moom Seydi Alaaji Omar Ndaw nee na assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mu ne Cheikh Mamadou Maay ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziar yow ak say rak yow ak say bokk yëpp ne daayiratul Urwatul Wusqa lan fi zamana ñoo baaxoo bis bi de dem bu jotee ñu ñëw ziar seen seen 2012 nañ commencé loolu ci xalaatu Birane Dia ci la génne mu wax ko ca Dakar na ko sëriñ bi de war nañ ko wutal bés mu ne ko ànd naa ci mu ne ko ban bés nga tànn mu ne ko buñ Tamxarit ba ca suba moom la tànn mu ne ko bés boobu de bés bu takkoo ak taarix la kon jaadu na mu ne waaye yàlla daf leen dimbali boobu ñoom ay taalibe lañ waaye ñoom xamuñu woon ndax sëriñ buñ ko waxee dañ la bëgg siyaare si dana nangu wala du nangu bañ ko waxee mu nangu la xam ne nangu na seen ak taalibe koo xam seeni ba si lépp lu ko def bëgg defal dana xam ndax boo sóor moo nekk sa xol wala dangay def loo mënul wala ci ay toppale nga def mu ne loolu la yàlla may na ko seeni ba si dana ko xam kon boo ko waxee dama la bëgg siyaare si bokk Birane waxee daf na ko yàkkal la mu ne ko maag Cheikh Tidiane Ndiaye waaye nag dañ ko yëg mu nangu 2012 ñu ñëw ziyaare si ko bàyyee ko Dakar mbooloo mu néew la woon addiyee ju ndaw lañ ko joxoon keroog njabootam ko jigéen ñi ñooñu toggalaan moom moo joxe ceeb ba ak dugub moom sëriñ joxe lépp boo gisee mu ne waa lii boo koo xam ne xamoo ne lii nii la demee
la demee Seydi Basir boo ne ko dama la bëgg siyaar mu ne la ñëwal yow nangu na ne yow mi ko wax loolu taalibe moo leen loolu la moo tax loolu la ñu te sant yàlla bu baax a baax a baax 2012 ba fi toll nii tey benn pas-pas bi ñu amoon ci moom lu ci wàññeeku loolu la amu ci mu ne loolu le dana ko wax ngeen dégg mu ne moom sawaru ku naan ko sax sëriñ bi newut ndax yëg-yëgam ci moom mu ne loolu le moom sawarut moom lim sawar mooy sëriñ bi mbiram tey la gën a yaatu bu dee fekkee xam nga dam naan waxe wala mu xoolu la nga wax ak yow la lay bett doo ko gis ci mbiram li lay yem rek moo ngay gis ci mbiram mu ne loolu la yàlla seetlu na waxam ci ko te ñoom ñi jógoon siyaare si 2012 2013 ba 2026 24 nga xam ne moom lañ ko mujj siyaare tey bi mooy 2026 siyaare tey bi ñu ne nekkul fi yéen ñi sos siyaare dooloo nit ñi doon laal hadiya liñ dajale ci hadiya moom ca teewaay mosuñ koo dajale mastaam de kon falilaay naam sant nañ yàlla sant ko wér gërëm nañ yàlla gërëm ko wér waaye sant nañ seen baay de Seydi Mbaye dina sant nañ sa baay de mu ne Seydi Mbaye ñu ngi lay siyaar ñu ne Seydi Mbaye ñu ngi seedal yàlla di seedal mbooloo mi ne nañ gëmee woon sa baay ak nañ fonkee woon sa baay ak nañ ko wóoloo woon ak nañ ko yaakaare woon mu ak nañ ko doyloo woon tey lañ ko gën a bëgg billaahi wal kitaab tey lañ gën a bëgg sa baay tey lañ gën a xoolu sa baay tey lañ ko gën a yaakaar tey lañ gën a futeeku nekk ci gannaaw di ko liggéey teewaayu saa yaram taxutoon ñu ànd ak moom yàlla moo taxoon ñu ànd ak moom te yàlla du jeex mukk mu ne lii muy wax moom ak ñi màndal ñëpp loolu la ñu wax seen xol yi si ki newu ci ne naafiq newul seen xol yi de dëgg rek moo ne seen xol mu ne loolu le moo tax sa baay nangul leen te sax mën na am sax keneen bu ko waxoon na ko dañ bëgg a tànn mbooloo siyaare si la mu gàttal waaye ñu ngi sant yàlla bañ ñu tànn bañ ko tànnee moom def ko sëriñ mu doon sëriñ ba nooy mu doon sëriñ ba neexaan mu doon sëriñ ba mën a yare mu doon sëriñ ba am yërmande mu doon sëriñ ba boole jullit ñëpp mu ne moom mii dafay wax ne am na ñoo xam ne foogoon nañ ne moo ko jóg ndax baaxam rek mu ne ko baax la de mu ne Seydi Bachir Ndaw ku baax la moo tax mu neexaat mu ne ñoom ñu ngi sant ñoom ñi ay taalibe ñu ngi tiitaroo toog yi doo taalibe Seydi Bachir léegi ci dara mu ne sant nañ yàlla bu baax sant nañ yàlla bu baax ñu ngi koy seede ci seen kanam lii moo ne si seen xol yi pas-pas bu dëgër wóolu bu mat sëkk yaakaar bu mat sëkk moom moo amee kàddu mel ne xobi garab rek ñëpp dina seet dina dégg waaye mu ngi amee ren yoo xam ne kenn déggul leen te heure bu ne indi ñu joxe mu ne ñooñu ne da ngeen leen ñaanal bu baax a baax a baax mu ne loolu la dañ ko mën a ñàkk a wax rek waaye xam nañ ne nit bëgg na boppam ku xool mbooloo mi ñi yaakaar xam nga dañ ne dañ leen ñaanal de lépp lu ñu am suñ xel yi yéen laaj tey loolu la na ngeen ko xam ne taxawaay boobu moom la ñu am yéeg-yéeg boobu le moom la ñu am moom la ñu amoon it si seen baay depuis bi ñu ànd ak moom 2003 moom la ko may wér ba tey dara du ci soppeeku incha allah ndax moom le dafa mën a yar képp ku ko jege dara la wan si jëlaat jamono ndaw wala jabootam boobu amul xel moom daf lay far réer laaj dëgg waaye yàlla ko yàlla fay mu ne koog li nit ka baax la mu ne koog li nit ka baax la mu ne loolu rek doy na tàgg ndax moom Cheikh Tidiane
sëriñ bi daf ko waxoon ne man kenn xamul jàngi bajal la demoon dafa wolofa muy moom mu ñëw mu laaj ko mu ne ko yow fa nga doon woy mu ne ko déedéet wolofa lu gars yi di dara doon mu ne ko bàyyi fanaan wax ne wolofa kenn taxanam guddi la rek boo xëyee da ngay seet yi nga xam wax nañ la ko te duwula ko nga dind ko waaye Cheikh Tidiane man kenn rek ma xam mooy Seydi El Hadji Omar laaj mu ne nga xam ne maye ngi mu ne Seydi El Hadji Omar moom xam na ko wax nañu ci lu bëri nee na nuyu na sëriñ bi ba tey mu ne ko naanal ci sama garab li ma jot man yow Seydi Bachir moo la jot wala nga demal nga seeti si waay ca Casamance man dañoo faj te moom moo fa demoon faj mu ne loolu lépp ay junj la woon li tax ñu koy nekk lépp sant yàlla mu ne boo gisee yow da ngay sant ndax ñi ne ñaan ñu xam ne lii ñuy ñaan yàlla nga koy naw mu ne Seydi Baay da nga yëg ñoom foofu lañ ne mu ne sa baay moom lañ tànn xoolu muqaddamam ñaan bu wér mu dimbale leen dimbale ka baax boo xam ne kenn mënu ko wax ci bopp waaye sant boo wér fu taalibe di àgg ci pas-pas ak gëm-gëm ak liggéey sëriñam bëgg nañ fa mu ne loolu bëgg nañ fa te ku gis di mbir bi dem da nga xam ne li ngay wax ni la dëgg na ngeen leen ñaan ñu ngi taxaw rek fas yéene ànd ak te yàlla rek tax ndax moom kenn mën naa ne moom te yàlla tax mu ne Seydi Bachir képp ku ko xam yàlla rek moom nga ànd ak moom mooy bala ñuy guddal ñu ngi jégalu ci kàddu yi ñu ngi ziaraat ziar bu baax di ziare seen di ziare si mu ne kàddu daayira te waxoon sama saa ñëpp di kii ñëpp ñëw nañu ñëpp ñëw nañu mu ne daal na nga xam ne ñoo foofu lañ nekk sant rek la def ak gërëm ñu ngi ñaanal yàlla sa toogaay bi yàgg mu yàgg lool nga ànd say rek yàlla loo seen rek waaw barkeel sa Seydi El Hadji Omar sa barkeel bàyyi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh